waaw fas gi ginnaaw ba nga xam ne yëppal nañ suñu kaamee Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan kàggu ko rek si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu lax awrawu nay képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi ba ma takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee sa dara dafa tàng fekk tekki moo ko mën ngaa bañ a yàgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon ci fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi. am nga jàmm écoutez attentivement de attachez vos ceintures immédiatement xëri la sa tub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Ross Béthio am ngeen jàmm lëfa ngi ci mim réew nag barke yawmal xiyam parce que nag Sénégal rek ngay gis ku ñu pelante 8799 milliards pelante te ba tey taxawoo baro nga xëy ñu njoos la nga porté pelante ñu woo ka nga porté pelante lëfa ngi ci mim réew écoutez attentivement ndax Baye Massaly mii yow bu ni woon ab sàcc nga benn yoon confirmé naa ko barke yawmal xiyam ndax Baye Massaly Sénégal ba mu dee Sénégal ba tey li nga encaissé ci pelante man de gisaguma ko encaissé ci réew mi barke yawmal xiyam Baye Babacar Sow mi xëy njoos la nga porté ko pelante ñu jëli ko am nga jàmm ma ne ko ci on est dans quel pays ah ku ma neeti xëri la woon won na naa la ñuus ay cours ma ne ko ci ku ma neeti xëri la woon wonni na naa la noq ay cours am ngeen jàmm noonu la woon noqute woon de la woon a ngi woon ba léegi woon neegul am nga jàmm noonu lëfa ngi ci mim réew barke yawmal xiyam waaye ñàkk jigul gor boo yorul da ngay yaroonu ñun yoruñu noo yoruñu am ngeen jàmm barke yawmal xiyam non Baye Massaly mi ba non Massaly nag non man daal vraiment je suis désolé la science est levée parce que nag boo gisee li tax man leen la science est levée wàllum yoon ci réew mi daa mel ni daa féete boor nag soyez prudent de non jaratu ko nag parce que nag maanaam di ma gis jëmul kër de non wàllum yoon boo ma bañul woon a fanaan ci ngaam dama naan bàyyi procureur yow nelaw rek nga nekk tribunal kii day nelaw rek bàyyi juge xalla ne ni baxal juge ci réew mi moom xam naa ne ni baxal moom bu ngeen ko bàyyiwute ndékkee seen bureau la ñuy toog nelaw rek ne ni baxal baaxul da ngay biddanti doo xam lu xew ci réew mi da ngay ñëw rek ñu jox la plainte nga ne defeere la man juge 2024 yii joyeux président de ma ne ko ci joyeux président de procureur ak juge bu ci bàyyiwul ndekkee ne ni baxal de ma ne ko ci Baye Massaly mii bu fekkoon dañoo nekk ci réew mu tegu ci yoon dëgg Baye Massaly fanaan nga ciy ngaam daaw ca taw bi métti ba Baye Massaly est la seule personne bi nga xam ne moog Barthélémy Dias ñoo ko fa mas a def génne goon flagrant délit olume nit saaga ndayam toj nopp bi ñu xëy porte ko plainte ba tey fa la lépp doxe tàbbi géej ba tey Baye Massaly taxawul baro mu xëy ni Babacar Sow da koo diffamé yaay ñu woo Babacar Sow entendre ko ba mu ñibbi kon xam ngeen ni kon le problème se pose Baye Massaly sàcc la bu doon diffamation Babacar Sow ci ngaam lay fanaan no ab sàcc nga Baye Massaly sàcc nga de loolu moom boo bëggee dégg dina woon du Cees waaye mu ne nitu Cees du ma ci génne sax bopp de waaye toute la façon sàcc la de Baye Massaly mii boppam bu tuut bee kanam gi ne xew ne xajub xew kii soof na barke yawmal xiyam attachez vos ceintures de incha allahu rabbi suba nan tàmbale li nga xam ne moo di revue de presse yi j'étais un peu tardivement maa demoon ci concert Baye Nit Dof bi xam nga moom yaa ma gën a xam moom du yeewi gan moom da ngay fipp rek ñi waaye Nit Dof du yeewi gan macha allah jërëjëf concert jàll la de nañu doon naan concert bi du jàll mujj na jàll wen ko ci mujj na jàll de mujj naa rembet de am ngeen jàmm rappeur bu am fit na woote arena ma ne ko ci rappeur bu am fit na woote arena neen dek yoon kay barento xuuxaan tekki géño walaay am ngeen jàmm ma ne ko ci rappeur bu am fit na woote arena am ngeen jàmm takat di ma neex ci concert bu mooy laalul daray politique barke yawmal xuloojil basar ku kurise yaa xam ok attachez vos ceintures immédiatement ñu talax-laxi dajji lay barke yawmal xiyam corox-coroxee
ba ci yenent yàlla Demba Ka nee leen sallallahu alayhi wa sallam wax leen sallallahu alayhi wa sallam yéen nit kat bu amee lu yenent amul am lu sëñ bi amul am lu président de la république sax amul kooku xutbu la yenent yàlla Demba Ka sallallahu alayhi wa sallam ku korise yaa xam xëri la sa tub kocc barma bi barke yowmal xiyaam borom dégg-dégg yi lay waxal ma ni yenent yàlla Demba Ka nee leen sallallahu alayhi wa sallam ndax yenent yàlla Demba Ka mii barke yowmal xulóojël basar li tax ma naan ko yenent moo fi am lu fi yenentu amul barke yowmal xiyaam moo fi am lu fi président amul moo fi am lu fi ministre amul moo fi am lu fi député amul barke yow noo yenent yàlla Demba Ka sallallahu alayhi wa sallam am nga jàmm barke yabul yenent yàlla Demba Ka man li tax ma naan ko yenent yàlla Demba Ka xam naa ndax moo fi am lu kenn amul barke yowmal xiyaam bàyyi Demba Ka bi ma jigoon ba ma noqay kuur non bàyyi Demba Ka tu te prends pour qui Kona Rambo Sibor am Jean-Claude Van Damme yow bàyyi Demba Ka yow na nga def coono am nga jàmm yow bàyyi Demba Ka yow sa diggante ak defeeralu ak tëjlu lan la na nga def coono maanaam bàyyi Demba Ka yow sa diggante ak porte plainte nit dama ko maanaam bàyyi Demba Ka daal moo la mën a xool ba mu nekk ko rek la yow suba dama am envie defeere la te du luppe bàyyi Demba du luppe non bàyyi Demba du luppe moom bu la porte plainte ci ngaam ngay fanaan ay weer ci ginnaaw bàyyi Demba Ka traité naa sa dossier mais da ngaa gaaw a convoqué moo tax man sa dossier sawaruma ci parce que da ngay tëjee yow bàyyi Demba Ka démb tase naag yow stade nga ni ko voilà dem ci procureur boole may il m'a diffamé bàyyi Demba Ka moom xamul faire pele non bàyyi Demba Ka soof nga barke yow mal xiyaam bàyyi Demba Ka naa def ak coono yow bala maa ñëw ci xalifa rappeur bàyyi Demba Ka dañuy dellu ay weer ci ginnaaw bàyyi Demba ndax toolu bàyyi Demba neex a forest dem waaye bàyyi Demba mii ab toolam ku ci dugg boo forest dem ci ngaam ngay fanaan lan moo tax ci quelle raison Fatick Kaolack nga sobin am jam ñaajo wala ñàkkurab am nga jàmm traitons le dossier de bàyyi Demba Ka mooy borom EDK multimilliardaire la moo tax du luppe loolu dama fàtte am na xaalis bàyyi Demba Ka nag ay xaalis bàjjo bi bàyyi yu way na ko xaalis bàjjo tasaare na duniya moo tax kuy tooñu milliardaire yaa ngi ci erreur de te moom kenn du ko tooñ bàyyi Demba fi kenn nokk koo tooñ daa soof rek non daa bari xaalis nag kon Sénégal boo baree xaalis da ngay tëjee yal nañu yàlla may xaalis ñu nit ndax kon porte plainte sax ñu woo ko ndax man ba ma dalee porte plainte ba léegi mosuma porte plainte di convoqué man bàyyi ma Demba Diagne fan yëpp maa ngi ko bëgg a porte plainte mais xam naa ba moo ko porte plainte duñ ko woo non duñ ko woo yoruma man aw ma yal nañu yàlla dolli sutura barke yow mal xuloo jël ba yal nañu yàlla defal jàmm defal ñëpp jàmm ñàkk jigul gor gis nga boo yorul on te compte pas dans la population yal nañu yàlla may jàmm non man yàlla lan moo tax mënu woon def àdduna bépp milliardaire waaye boobaa am ñu gedd seenub cër am na ñoo xamante ne dañuy am bëgguñu kenn am ndax bàyyi Demba Ka mii barke yow mal xam bàyyi Demba Ka yow ngir yàlla ak yeneen bi yow kañ dañuy gisee no kii saa yu nu gisee naa ko rub kay kuur bàyyi Demba Ka soof nga bàyyi Demba Ka ba nga dalee defeere ba léegi yaa ngi doog a defeere barke yow mal xiyaam ndax bàyyi xalifa rappeur mii non bañu ma ci day la ci wasa iran ak wa baati man damay daye xam naa waxuñu la may kan man damay puube nag vidéo bi avertissement la rek dañ koy raaj mais damay daye de mu ñëwaatee puub laa lay def am nga jàmm porte ma plainte ndax mooy sa manin yow porte plainte sa yëf la porte ma plainte ndax bàyyi Demba Ka mii yow ay weer ci ginnaaw defeere la nga fi ay chauffeur yu bari te du plainte du convocation bàyyi Demba Ka da ngaa xëy dajale say chauffeur seen bërëbu liggéeykaay bàyyi alkaat dikk yanu leen ñoom ñëpp yóbbu ba tey fa la lépp doxee tàbbi géej am na ci ndaw soo xam ni bàyyam ba nga ñu tëj ca kaso ba chaque jour mu woo ma xarit bali ma ne ko lu ma ci man yoruma man 100 francs der la 100 francs der la man coowal milliardaire xajuma ci de réew bi boo yorul yii dan lay tooñ tëj la ñu wax ëpp law làmmiñ jaar man ma noppi sax ndax bàyyi procureur rek may dégg xamul lu xew ci réew mi ay nenam lay xëy ndekkee toog biir bureau nga ba ngay nelaw no bàyyi procureur nag yow it kenn demul lëfa ngi ci yow am nga jàmm noo faire pele laa woote xëri la sëtu kocc barma bi man na kànja man na maaf ku corrigé yaa xam te boo insister bàyyi procureur ay cour gi bu ko dalee man xam naa caabi jéemee dal am nga jàmm faire pele rek bàyyi Demba Ka bàyyi xalifa rappeur mi barke yow mal xuloo jël basar maanaam dara diffamé ci yenn raison
maanaam Baye Demba Ka nee na Baye Khalifa rappeur daf koo diffamé ci yan raison maanaam yow ci yan note la non man ay ñàkk bàjjo bi non yal nañu yàlla may alal yal nañu yàlla may xaalis yal nañu yàlla may non boo yorul non man moo tax man non man soppi naa man bàyyi naa man léegi nii rek faire pele rek non faire pele ñii dañuy tëjee te dañoo bari xaalis tooñul tëj ci yan raison Fatick Kaolack nga sobin am jam ñaajo Baye Demba Ka mii lëjël nañu barke yow mal xiyam Baye Demba Ka soof nga non Demba Ka mii soof na borom EDK yow daal yaa xool nit ba mu nekk ko rek wéy elma diffamé yow neex ngaa diffamé de non Baye Demba Ka soof nga neex ngaa diffamé Baye Demba Ka démb tase nañ stade bu mu weex nga sol nga dem ci Baye procureur boole il m'a diffamé waaye Baye Demba Ka yow doole ji nga yor ci réew mi lan la maanaam yow waaye nag yeneen yàlla Demba Ka déet yow kat boo yoree xaas dañ lay jaamu loo wax rek noonu Baye Demba Ka mii à part d'aujourd'hui je l'ai nommé le xutbu samaan la yeneen yàlla Demba Ka ci faire pele ku corriger yaa xam barke yow mal xiyam Baye Demba Ka mii lëfa ngi ci moom noonu lëfa ngi say mbir soof nga Baye Demba Ka man bu njëkk borom alal sax da daan moral lu waay wax mu ni bàyyi naa la ak yar waaye Baye Demba Ka mii du jéggale soof nga Baye Demba Ka Baye Madiambal Diagne daa tooñ lan la fi def ak lan man moo doon juge Baye Madiambal Diagne du ma ko tëj sax Sénégal États-Unis laa ko yóbbu ndax foofu moo am perpétué condamné à mort ak pendre barke yow mal xiyam te ba tey Baye Madiambal léegi mu génn est-ce que génnul sax ne nuyu na leen Baye Khalifa rappeur moom fan lañ ko yóbbu fi ñuy àttee kii criminel yi xanaa Baye Khalifa rappeur daa rey Demba Ka yow ay waay inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lu ma ci xam non Baye Demba Ka réew nga non Baye Demba Ka mii borom EDK non Baye Demba Ka réew nga non Baye Demba Ka réew nga non sans blague réew nga man nopp man bala mu maa wax dama ko diffamé sax diffamé moo la de diffamé da ngaa soof yow nit ñi day waxee yow mën nga ni Baye Demba ku la di ne Baye Demba waaye non Baye Demba nag réew Baye Demba nag yow da ngaa réew yow ñoo si Baye Demba réew nga Baye Demba Ka dajal na fi bàyyi jàmbur ak magi jàmbur tëj ci kaso bi ba tey fa la lépp dëxee tàbbi géej ñu ni déeta waaye Baye Khalifa rappeur ñoom mi ngi non man Baye Khalifa rappeur yee Baye Khalifa rappeur rey na Baye Demba Ka rey na ko de balu bopp la ko dóor mi ngi ñuy àttee fi ñuy àttee criminel fi ñuy àttee reykati nit ñi non Baye Demba Ka réew na non Baye Demba Ka nag wax dëgg yàlla ci faire pele non Baye Demba Ka yow lan nga ci réew mi lan sa doole bari na de Baye Demba sa doole non waaye ndongoloo ko woon ndongoloo nee na ko Baye Demba daga na neex naa dem du yow de ngay dof lu noonu di xugale ko woyu la yow de Baye Demba ya bari ci réew mi rek Baye Demba bi ndongoloo di woy sama xarit la déet Racky Mbaye Gueye Faye Baye Demba woo sama xarit la de du yow Baye Demba yow da ngaa soof fay impôt rek bañ a fay impôt jarul lii waay bañ a fay impôt jarul ngay ñëw nit ñi boo leen tëjee mënuñu laa fayal impôt di yow Khalifa rappeur mi boo ko baabee sax xanaa ma fayal la impôt yi comme da ngaa bañ a fay impôt yaa ngi fay nit ñi de tëj leen boo leen tëjee waaye taxul ma tëj leen teew laa fay impôt de Baye Demba am nga jàmm la science élevée Baye Demba réew na non Baye Demba moom elle est meilleure dans ce pays Baye Demba du porte plainte mooy laaj de su ay prix daan daa non man naa moo tax loolu non mais daa yor moo tax ñun 100 francs DER yi su ay prix daan les 100 francs DER réew mi man dama yaakaar ne la woon na waaye non Baye Sonko yëgul lii non Baye Demba kaa ngi toj réew mi ci faire pele bàyyi jàmbur yeeg doomi jàmbur lay jàpp di tëj boo xamul la tiima diffamé tiima volé tiima assassiné de la déggagul tey nee na Baye Khalifa rapport da koo diffamé xanaa kon man sama vidéo bi pare lan la jox leen ma article man ban article lan may topp xanaa man moom cybercriminalité fi mu ne ñu ngi may wër kenn du tudd turam ci réew mi non daa bari kattan yeneen ci yàlla Demba Ka sallallahu alayhi wa sallam déet li mu am kat wax dëgg yàlla yeneen sax am ko woon ci réew mi waaye Demba Ka kenn du ko tudd moom kenn du ko tudd da lay tëj ci faire pele du mujj fenn bàyyi jàmbur ñu ci kaso bi ba tey am na ci ndaw soo xam ne damaa woo di jooy bay xëxët man ko wax dëgg yàlla say version dong du tax ma wax waaye nag yëf yi mi ngi bëgg a soof te yàgg bàyyi Demba Ka ma ne coono wata wat waay mbadda selli am nga jàmm wata wat soof nga nag soof nga de man damay daye de
yàlla xam ne damay dayee Baye Demba ko te bëgguma laa puub barke alxam bëgguma laa day man damay dayee paraj ay biir bi weew yëpp dama koy day voilà te yow xam nga mais koo day nag parce que non man daal milliardaire ak 100 francs der mën nañoo bokk gaal daal barke yow bal xiyaam yal nañu yàlla defee milliardaire ni ñëpp yàlla parfois day segare nag day segare de xam nga yàlla def la milliardaire ngay xeexa say milliards moo gën a bon bàyyi Demba mi réew nga de dëgg yàlla nag dëgg yàlla bu ma bañ woon nga ne ma danga ma diffamé dama naan la dangaa réew ba dof woon na yàlla damay bañ nga ne ma danga ma booy bi diffamé na ma rek waaye ku réew nga kon daa lay wax réew nga bari nga xaalis man ngaa nappe waaye réew mi nappante la de ki démb laa gis mbër mu génn di ñu napp ci faire pere ba ni ko billaay ñun dañuy daye ay ku ñu doxat ba ñu day la lëfa ngi ci même réew on se donne rendez-vous demain inchallah dès le premier sang des poulets ñu talax laxi dajji curux rukum excuse me de à tous les fans club Khary Pro j'étais à Dakar bàyyi nit dof du yeewi gan agressé nañ ma Dakar xam naa waxuma leen réew bi amul sécurité nag non man dinaa wut garde man bu may demee Dakar damay ànd ak garde sérieusement dan maa agressé comme la doon tuddati maintenant kër koñ ba de agression bu flagrant barke borom Touba te gaaw Dakar amul sécurité mais heureusement ba ñu teelee am ay secours muy la gendarmerie nationale félicitation turu dëkk ba laay turu koñ ba laay fàtte xam nga man Dakar mii ma ko noonu mais agression bu gaaw si milaak saala ñu nar a di ko patam mais ma këf saay téléphone ku fekk bukki nga bëgg a yëy yaxam yaa ngi yëykatu yi yax man c'est un mangeur de os je suis retraité moi pour man boo xoolee sama kanam gii boo ne jàkk sama kanam gii nga doon agresseur xool ma xoolaat ma dëgg yàlla nag war ngaa sikki sàkk xam nga lii naturelul kanam gi naturelul man doo xaraam laa woon waaye mais je suis retraité voilà je suis laissé tout tomber parce que amul njariñ bandi amul sens voilà looloo ma sauvé man sama kanam gi rek day dàq fu ragal regardez y a beaucoup de boutons waaw j'ai l'air de wuyu mais l'apparence du ma ko yeggale tey de apparence am ngeen jàmm non Dakar amul sécurité nag mais félicitations à la gendarmerie nationale bu doon loolu ci kan laay fanaan kon maa ngi yombal xuloo jël basar nii ci fer télé 3 personnes ñu rek songuñu nii man xool ma ni ma toll lëfa ngi ci mim réew de patame ma ni ko jaa luppe ay waay ceeli luppe sama téléphone bii nag boo ma ko ñaanoon sax ma may la ko nga koy ceeli ma ni ko wuy luppe félicitations à taximan Baye taximan tu nous as sauvé la vie Baye taximan ma xamoon sa tur dama lay may dédicace Baye taximan il nous a sauvé la dañuy agressé rek Dakar moo wóor soyez prudent de man koñ balaa xamul waaye kon seen der fii laay toog yàq yéen koñ boobu ma ko xamoon seen der fii laay toog man j'ai ma bouche man yooyu ko ma ko demee yàq sa der seen koñ laa xam rek waaye kon fii laay toog yàq seen der yéen ñëpp ay agresseur ngeen voilà corrigé yaa xam am ngeen jàmm. nu muy def. day bàyyi. léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg nii mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. dara duñ ko si mën. célibataire yu bari nga may dégg nii. waaw ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara. gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko. waaw wax nga dëgg di leen gis ñu def ñi entraîné. waaw entraînement bi si loxo yi la yem. ma la awra ba zéro. waaw. maanaam dañoo mballu ba jeexal. non naa waxaatam ni mballu taxut a bon. xam booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma non taxut a bon. ndeysaan. mballu taxut a bon. mën a nekk natt xam nga suñu borom ku nekk lim lay. nattoo voilà ku nekk lay nattoo ñii da doon def mballu ñi mu def la leneen ñi mu def la mais mballu taxut a bon. mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut. lu ñuy faj la luy wér la. mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag. waaw xam nga néew kàttan nan lay demee. waaw maanaam awra bi day jóg nii de mais sidit bii si kaw du ko mën a taw. bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek. waaw mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko. doo mën a sëy. yow noo koy fajee. waaw ñun dañ koy faj premièrement bi maanaam yi lañ koy faje xam nga ñun yokkuñu
waaw lii du yokk awra quoi day faj awra. day faj sidit. awra bu feebar. voilà awra bu feebar. da nga ko siy diw lii da nga ko siy diw di ko si diw di ko si diw boo ko si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. am na loo garab goo xam da nga koy naan. garab gi mooy tax mu dëgër mën a sëy lu yàgg.